bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala. bu bis bi jotatee ànd leen nag man sant le ma yàlla Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moo ko waxoon képp ku nga xam ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu màggalu Tuuba kon lay dëppool fukk fan ak juróom-ñett ci weeru safar. mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah. mbégte ñeel nañu àndaat ak yéen ci yoonu màggal gi. tey nag danañ wax ci ñaari ponk wax màggal wax wàllum circulation ak accident yi nga xam ne yéen saa yi mënees na ko ci nemmeeku. taxit hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba doon testé benn dispositif ndax ñoom daal seen béba weesul saa su nga xamee ni kon ñu bari ñëwoon noonu nu xool nees lañuy def ba mën a faj ñëpp. docteur Makhtar Lo yëkkati ci ay kaddu fekk na dem ak dikk bi ci wàllum tali it am nay jafe-jafe. Touba ca kanam am nay jéego yu ci defoon danañ ci dellu siwaat waaye dana àndaat ak yéen ci jéego yu nga xam ni Touba ca kanam jël na ko ndaxte ku wax màggal ci wax wàllu ndoxum naan boobee di faral di am ay jafe-jafe yu méttee métti danañ ci déglu Serigne Mame Mbaye Sylla moom mi nga xam ne mooy secrétaire général Touba ca kanam. mbokk yi lii la leen indil kon salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. hôpital Matlaboul Fawzeyni kon doon def benn simulation nag bu ngeen ko déggee mooy daal di xalaat ay jéeya xool nees dañ ci taxawe taxit ñoom noo xoon ne kon dañuy xalaat ne ab train moom moo déraillé ay téeméeri nit am ci ay gaañu yu méttee métti loole bi mu amee kon ci hôpital bu ñu def simulation xool ñi nga xam ñooy médecins yi infirmiers yi ak aides-soignants yi ni ñuy génnee gàttandu leen faj leen. Makhtar Lo di wax ne kon seen yaakaar gën naa yaatu ndaxte ñoom daal fi mu toll nii gis nañu ne taxaw nañu temm ci lépp lu am ci wàllum jéeya ñu jàppale askan wi ba kenn du faatu. ñu déglu docteur Makhtar Lo moom mi nga xam ne moo jiite hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba. dañoo ñëw fii doon dalal ay gan yu jógee Ndakaaru jóge ci li ñuy wax centre des opérations d'urgence sanitaire ak ñu jógee ci direction régionale de la santé bu Njaareem ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu paj mi fii ci Touba ak Mbacké ak ñi nekk ci jiite hôpital yi nga xam ne mooy hôpitalu Ndamatou ak hôpital bu Cheikh Ahmadou Khadim bu nekk fii ci Touba. li tax nag ñu daje fi mooy dañ doon def li ñuy wax tàggatu ndaxte wolof Njaay nee na xoddiku bala ngaa lakkale te dañoo jëm ci xew-xew boo xam ne bi xew-xew bu àdduna bi yëpp di màggal la muy màggal bu mag te su xew-xew boobu amee li muy yëkkati ci ay nit day bari ba tax na ñun ñi nga xam ne dañoo nekk hôpital nekk ci biir Touba war nañoo jël ay matuwaay yoo xam ne bi mooy tax ba bu jëyee amee ñu mën a fexe ba mën a jànkonteeg malade yooyu ndaxte bis bu nekk ñuy am ay urgence waaye dañoo war a bàyyi xel tam bis jot ñu am ay jafe-jafe yoo xam ne bi blessé yu bari dañu fi ñëwandoo te su boobaa su fekkee waajaloo sa bopp mën ngaa am ay jafe-jafe ci xool na leen saytoo loolu moo tax ba ci biir hôpital bi ñu fexe fi ay équipe yoo xam ne bi ñoom loolu mooy seen liggéey ñu saytu ko ci lépp lu ñu war a def ci tàmbali bi ba fi muy jeexee ku ci nekk ñu xool li nga xam ne moo ciy sa cër nga expliquer ko ñu def ci simulation su ko defee léegi bi ñu ko defee itam ñoom ñi nga xam ne ñoo jógee Ndakaaru ku ci nekk joxe na ci sa xalaat ci xool nañ leen mën a joyante yenn yi ba nga xamante ne bi su loolu amee maanaam liggéey bi ñuy liggéey jëmale ko ci askan wi dina nekk liggéey bu mucc ayib ba jafe-jafe yi gën a mën a wàññeeku ci biir donc loolu mooy li nga xam ne moo sax ndaje mi ñi ngi sant nag ñëpp ñi nga xam jàpp nañ ci muy waa COS muy centre des opérations d'urgence sanitaire waaye itam ñi leen di jàppale ci ay partenaires muy waa CDC ak waa OMS ak université de Dakar ndax professeur Omar Kane nekk chef service réanimation hôpital Fann boobaak léegi itam ba ci commencement bi ba fi mu nekk nii mi ngi ciy jàpp ci ay réunion ak ay xelal ak yooyu ak ñi nga xam itam ñooy équipe 4 district yi nekk ci fii ci biir Touba ak Mbacké ak directeur hôpital yi nga xam ne ñoo nekk fii muy Ndamatou ak Cheikh Fatou donc ñoom ñëpp ak waa presse bi yéen ñi nga xam ne yéenay tax ba li ñuy def ñëpp di ko xam ñu leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan suñu borom dafa leen ci lu kawe seen jox. circulation automobile day laaj tali yu baax a baax Touba ca kanam jot na ci def ay jéego waaye màggalu Touba it dafa soxla ndox mu baax te neex loolu yi Touba ca kanam def na ci ay jéego Mame Mbaye Sylla moom mi nga xam ne kon mooy secrétaire général bi dikkaat na ci ñu teewlu ko. Touba ci kanam moom daanaka mën naa ne ba mu dooree en 2016 ba léegi loxoom mosul génn ci ndoxam naan mi c'est vrai que ne nag Touba ci kanam du mooy ki nga xamante ni moom moo yor responsabilité ndox mi ndax bu dee wàllu forage yi ak li ci aju OFOR moom la fi état bi teg moom moo koy gérer bu dee li nga xamante ni ci côté xilaafa gi la Maaw Rahmati moom mooy gérer lépp lu jëm ci réseau bi nga xamante ni mooy réseau de distribution wu ndox mi mu mën a jógee ci forage yi jaar ci réseau yi ba dem ci nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy jëfandikoo loolu nag Touba ci kanam moom day ñëw en appui xool naka la leen di jàppale su fekkee ne pompe forage yi dañu am ay problème pompe ci remplacement pompe yi ci wàllu entretien ak maintenance bu ñu jëmee ci wàccaayu màggalu Touba gi wala sax ci wàllu correction yi nga xam dañ koy def
def ci fuite yi nga xam te ne day am ci réseau bi donc yooyu la ci Touba ci kanam di jàppee waaye ndox mi moom Touba ci kanam naka jekk da ciy liggéey ci wàllu ay extension yoo xam ne da koy def ci réseau bi di ko yóbbul quartier yi nga xamante ni dëkk nañ te amaguñ ndox waaye tamit Touba ci kanam am na lu tolloog juróom benn camion citerne à eau yoo xam ne dañuy maye ndox ci jamonoy màggal bi ndax dañuy bàyyi xel ne am na quartier yoo xam ne amuñu ndox te quartier yooyu amul ndox dañuy def ay demande ci Touba ci kanam di leen ravitailler ci wàllu ndox bu màggal gi dëgmalee nag dañ koy gën a yokkaat nombre bi nga xam ne moom lañu amoon lu yeneen camion citerne dolli ko ci su ko defee di mën a jàppale nit ñi ci ndoxum naan bi nga xamante ni day doon loo xamante ni lu mënta ñàkk la ci màggal gi c'est vrai que ni kenn mënta wax ne ndox mi dana doy sëkk ci màggal gi waaye ñu bàyyi xel ni rek manes na ko def noo xamante ni dina yéwén dina tane bu baax a baax ba jafe yi ci daan am dina wàññeeku bu baax a baax. mbokk yi kon lii la ni doon ci yoonu màggal gi di leen wax ne organisation yu baree bari ñu ngi ñëw fii ci dëkk bi ay agence ak i structure yu nga xam ne dañoo bokk ci nguur gi waru nekk sax ay structure privée waaye kenn ku ne li nu seetlu daal boo ñëwee bokk na ci li ngay indi wàllum ndox waaye ay jumtukaay yu nga xam ne da nga koy jox Serigne Mountakha nag saa su jotee da koy séddalewaat kër yu mag yi ndaxte kër yu mag yi mbooloo yu takko ñoo fay dajaloo ci jublu weesul jàppale leen ba benn jafe-jafe duñ ci jànkonte ak moom jamonoy màggal lii la leen indiloon di leen ñaanal jàmm di leen digub daje incha allah ëllëg wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. zianil amradi ziadul badan wa darabi